Makumba Bey. ñu tàmbali xibaar yi ak tiis woo xamante ne am na ca Caaroy Tali Diallo ñu bëri nag fi mu ne nii xamaguñu lan moo faat ñaar ñi faatu di ay mag ak rakk kenn ki am juróom-ñaari at kenn ki am at seen jeneen mag itam ku nekk ca kër ga fi mu ne nii sonn na bañ yóbbu ko kër docteur ak seen ndey ak seen baay ay pël Fuuta lañ waaye fa ñu fekk gone yi ñaar ñu jot a faatu te yaakaar ne supp bu ñu naan moom moo ko waral la leen police fekk daal di jël koor yi yóbbu ko nag ngir ubbi ci ab enquête ñi wopp itam yóbbu nañ leen kër docteur ngir seet seen wér-gu-yaram ndongo ka ci bi mbooloo mi nag di waajal ngir dem ca armée rek ngir daal dee robi ñaari xale yu góor yi nga xamante ni ñoo daal dee faatu ci la police bu Caaroy nag daal dee wàcc si ci jàkkay Diallo Onda alkaati yi daal dee dakkal jullee gi boole kooku jël ñaari néewi gone yi daal di leen yóbbu nag ci hôpital Roi Baudouin bu Guédiawaye lépp nag daal dee xew ci bi 6 heures ci ngoon di bëgg a jot sunu source di ñu xamal ni alkaati yi lañu bëgg a xam nag moo da ci yenn anam wala sax lan moo rey gone yu góor yi kenn ki am at kese ka ca des am juróom-ñaar ci ay at ba tey moom sunu source di ñu xamal ni njabootu Diallo gi lépp nag biir buy daw moo leen ko yóbbee ni ki démb gannaaw boori tisbaar ba nu lekkee nag ab supp ci la ñetti gone yi toogoon ci bool bi ak seen papa ak seen yaay tàmbalee yëg métit waral nag ñu daal di leen yóbbu hôpital Roi Baudouin foofee sax fa la ñaari gone yu góor yi daal dee faatoo ka ca des nekkoon ci anam bu jéggi dayoo ñu daal di koy rawale hôpital bu Fann ba fi mu nekk nii kenn mënul wax nag lan moo amoon ci supp bi gone yi lekk ba mu yóbbee njabootu Diallo lu ni mel waaye lu nu mën a jàpp moo di kii di seen waajur bu góor moom nag dafa yor boutique pressing ci biir kër gi maanaam dafay fóot ñu koy fay tax am suñuy ñott mu est-ce que du leen ci produit yu muy jëfandikoo moo daal dee tàbbi ci suppu du gone yi daal dee lekk Ndongo Ka Caaroy rajo Futur Média. jërëjëf Ndongo Ka.